Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. maa ngi leen di nuyu di wax ne tey jii ci suba bi ñu dégloo premier ministre mu wax ci mbirum pétrole ak gaz dañuy yaakaaroon ne dinañ ci wax lu bees loo xam ne nii dina leeral mbir mi ci Sénégal waaye dafa gën a lëndëmal suñu xel gouvernement bi nag mën nañu wax ne c'est un gouvernement très bavard ndaxte boo seetloo ne directeurs yi wax nañ ci ministres yi muy énergie muy mine wax na ci ministre des finances wax na ci ñu defe woon tey premier ministre bu waxee mbir mi jeex comme mbir mi jeexul nag ñi nga xaar président de la République mu wax ñu moom lan la njabootam di def ci mbir pétrole ak gaz du Sénégal. président xëy na moom dina taxaw jàkkaarloog Sénégal yi wax ne kat sama famille lii lay def ci gaz bi ak pétrole du Sénégal ndaxte Sénégal dañu sonn lii nga xam ne ni ñoo ko bokk nag muy alalu réew mi ñun opposition sénégalaise du ñu nangu kenn di ko saax-saaxee loolu moo tax ñu taxaw wax de bu neexee yàlla le 14 octobre daañu taxaw jàkkaarloog ñoom ci jàmm nag ci njëkk ak teraanga parce que réew mi bu ñu ko bëggee defar il faut que opposition bi jouer rôle am pouvoir bi aussi jouer rôle am kon nag ñu ñaan ñoom ñu may ñu jouer suñu rôle mooy défendre Sénégal te bu neexee yàlla daañu défendre Sénégal am na ko wax nag ne bu ñu teree suñu marche waaw ñun tey lañu déposé teree guñ ko bu ñu eggee ci loolu xam nga ne fii ku ñàkk fayda nekku fi xam nga ne fii ragal nekku fi xam nga ne fii ay patriotes yu engagé et déterminés pour liggéeyal Sénégal yoo fi nekk kon nag mënuñu tontu ci question boo xam ne egseegul bu neexee yàlla bu ñu eggee ci loolu ah opposition bi lañ ca war def daañu ko ci def waaye actuellement nii li am mooy tey jii xëy nañu déposer suñu déclaration de marche ni ko yoon waxee date bi sax jotagul waaye rek pour wut jàmm rek moo tax ñu déposer ko tey parce que loi bi daf ne 15 jours avant waaye bu jotee te mu nécessaire aussi daañu ko déposer waat waaye boo gisee ñu déposer c'est parce que dañuy wut jàmm jàmm nag ku koy wut da nga koy may jàmm ku ñu bëgg a may jàmm nag ci Sénégal ñu wut jàmm ànd ak moom doxal jàmm waaye nag ku ñu bëggul may jàmm ah bëgg ñoo xañ ñu défendre suñu réew ah yaakaar naa ne boobaa di nga gis ay Sénégalais yu déterminés. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.